Ibra Faal mu digal ko mu sañ ci këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Touba Faal. noonu la xur yooyu tàmbalee dunde nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu. ñi daan tarbiyewu booba matoon na fanweeri nit noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895 liñ gënoon di liggéeyee jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek tarbiya nag ci ñaar ci jàngale ak liggéey jàngale ak liggéey jaamu yàlla jàngale liggéey jaamu yàlla. sëriñ bi tànn sëriñ Daam Abdourahman mu jiite njàngaleem alxuraan mi maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarbiyatu ruux ak doon al musrif al am mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne. boobu nag li ëpp ci lu ñu daan liggéeyee mooy bay. waaye at yooyu ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam ak noonu mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom te boobu mi ngi toll ci fanweeri at. ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp wër na ko daanaka fii ci Sénégal gépp wër na ko dem na Saloum ba dem ba Waalo Kajoor ak Bawol fépp wër na ko kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji dem. naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie dem na seeti Mauritanie dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak wàlliyu ya ba jële ci ñoom ay ijaaza wérdi yim yoroon nit mu jëlewaat ko ci ña ci kilifa ya ko yor foofu la jëlewaat wérdul xaadir ci baaba ci sëriñ Cheikh Sidé baaba wul Cheikh Sidé ci jëmmi boppam gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam jëfandikoo ko ay at la ko jëlewaat ci moom direct mu mel ni kon jëlug ijaasa la jël kooku mu ko jëlaat ci Cheikh Sidé jëlug lijaasa la. dem na it seeti barabu Cheikh Sidil Muxtaar foofa ca Tandoox naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun tàgg na leen ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya. mi ngi tàmbulee ci qaala alfaqiru ahmadul mbakkiyu anhu afa wa rahima al aliyu alhamdulillahi alladi lana jacal silsilatan nanju biha inda alwajal summa salaamaani ala muhammadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi ma daama ahlu lkasfi wal irfaani tuusilu saalikiina lirrahmaani hada walamma jammat alhumuumu fi kalkali wa ictaadani alhumuumu wa qaama iblisu alcazimu almakri yuwaswisu alfuaada kulla dahri walam yazal yuridu an yurdiyani bikaydihi almaahiri kulla zamani xata yakaada yaslibu alimaana fi lqalbi kay yuxdisa lilxirmaana fawwadtu amriya ila allahi albasir bikulli cabdin min jalilin wa xaqir mushtakiyan ilayhi bittawassuli bisaadati alxurri dawi tasalsuli asaahu an yajmacani fi xisbihim yowma aljaza munxaritan fi silkihim rattabtuhum ala tanaasuqin kama tacaaqabu tasalsulan muntadima mubtadi'an bishaykhina samiyi rawthi zamani jaddihi alwaliyi faqultu taaliban min arrahmani nayla alhidayati maca ridwani bisayidi aljammi almazaya baaba min kulli xayrin rabbi liftax baaba. noonu la tàmbulee xasida googu tudd as silsilatul xaadiriya noonu la ko woyee tudd ci ñi werdu xaadir jaar ci seen loxo mu tàmbulee ko ci baaba te mooy baaba wulu Cheikh Sidiya noonu la leen woyee kenn par kenn
ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. def ci ay ñaan yu am solo. loolu mu woy loolu moo tax lenn ci sëriñi naar yi laaj nañu ko ni ko kan mooy sa sëriñ mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kooku ni ko waaw lu tax kon ngay tudd alu Cheikh Sidiya di leen tudde ay sëriñ nag di leen tagg yi boole ci. sëriñ bi ni leen booba dama mel ni gumba guy sàkku ku ko gindi, dana ko sàkku ci ko xam yoon wi, dana ko sàkku ci ku ko xamul. waaye bu ma demee ba boroom yoon wi feeñu ma te mooy njiitul diine islaam, xëcc ma jëme ma ci boppam, muy sonneegu sunu boroom def sama diggante ak moom, foofee nag lépp lu doxoon sama diggante ak moom day daal di wadd, mu des fi moom képp. ànd ak nag ni sëriñ sosi dinaa leen di jokk ci yàlla ak bëgganteeg ñoom ci yàlla ak jariñanteeg ñoom ci yàlla. waaye li wér mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn doxul sama diggante ak moom. wër googu mu doon wër sëriñ si moom la leeral ci lenn ci ay xasidaam ba tey, di leeral tolluwaay yam tollu woon ak jaar-jaar yam daan jaar. ñu koy leeral di wax ni tàmbale ko ci tagg sant yàlla, alhamdulillahi alladi sallamana min arrada wa rushdahu allamana. maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moonu musal ci ay alkande te moonu xamal ak njubam. sallamana bil mustafa al muxtaari salla wa sallama alayhi al baari wa alihi wa sahbi al axyaari wa kulli taabiin min al abraari. yàlla mi nu musal ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki leeral ngir yi sayidina xad awdahal manahija liman yuridu an yakuna walija wa baadahu. ni moo dimbule nit ñi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi aw rasahu sahaba fi dalika al islaahi bil ijaba, ginnaaw bi sahaaba yi wuutu ko ci defar googee. wa naaba anhum fi ittibaai l baari mashaayixu tasawufi l axyaari. ginnaaw sahaaba yi ña leen wuutu ci topp sunu borom mooy sëriñi tasawuf yi. walam yasaalu yataaqabuuna li yuslihoo wa yatawaarasuuna, mësuñu dañ di wuutoonte ngir defar, di donnante ngir defar. taaqabu fi sha'ni diinillahi qarnan fa qarnan taariki nawaahi. mu ni ñoom wuutoonte nañ ci mbirum diine yàlla ji xarnu ci ginnaawub xarnu, bàyyi mbooleem lu sunu borom di tere. mujaddidiina bimtisaalin wajtinaab li wajhi baaqin minhu jaa'ana alkitaab. di yeesal ci topp ndigal yàlla yi ak bàyyi ay teram ngir jëmm yàlla. walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla taiba. man mii nag musuma dañ déppi ma xelloo di sàkku ak xam yàlla. fa jultu bayna al ulama wal awliya, moo tax ma daan wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak wali yi, bi niyati wa amali wa qawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. kay laa yadiha umri itaaba bi xusni dannin qaada lihtisaaba, ngir bañ rek sama dund di sànku ci ab coono, ma ànd ak ku rafet njort nag moo ma womatoon. xatan saraftu ama jaysasin ila xidmati xayril alamina til ila, ba ni ma wëlbatikoo nag ci atum jaysasin jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. musalliyan mahamti daahin kulla aam wan xaada kulli ila rabbi anam. bi mu sooboo ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag li mu boole mooy julli ci yonente bi ak di ko tagg, sama lépp nag wommatu jëm ci yàlla. fa xaadani min al baraya ajmain ilayhi bil maahi wa zahsahal ain. yàlla nag wommate ma ci mbindeef yépp, xëcc ma jële ma ci mbindeef yépp, jëme ma ci moom ci daraja yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. fa kaana ma waqaa ama jaysasi, loolu moo waral la xewoon ca atum jaysasin xew. minal xuróoji ci génn gu ma génn, mooy jaayante gu ma jaayante yonente bi nga fas ko yéene liggéeyal. ci la yàlla jaarale sababu ma génn dem ci loxoy tubaab yi, ñu teg ma natt yooyu ñu ma teg. bi xidmati lil mustafa wal mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba. kon loolu rek
ba tey dana leeral ni yoonu géej gi ñëw ci kanam la ko sabab lépp mooy sóobu gum sóobu jaayante ak yonente bi ngir liggéeyal ko ci tagg ak julli ci moom ak cër yam war a amee ci loolu yi nag moom la sunu boroom jaar la ci mottale ko ci nattu yooyu ñu ko doon teg. kon sabab bu leer la am ci mbirum biir muy génn gi mu génnoon dem ci géej gi ak jaar gi mu jaar ci loxoy tubaab yi. sëñ bi werdu Saasali ak werdu Tijaan yi yëpp jël na ko foofii ci tukki yooyu ci la jële werdu seeni sëriñ yooyu jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu Saasali jëfandikoo ko juróom-ñetti at jël na werdu ak Tijaaniya jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Moxtaar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya yépp da ko dajale. naka noonu tawaalifi tarixa Chadaliya ak seeni ahzaab lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajal naka noonu dajale téere Tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak al Jaysh ak al Bughya lépp daf ko dajale naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo lu mel ni téere bi imam Yadaali xaatimatu tasawuf bu Yadaali Ibnu Mattal ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko lu mel ni Xóotul Qulub al Madxal ak Ihya Ulumuddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Siryu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yasid al Bustami ak ñi nekk ci gaa ñi nekk ci Risalatu Xuseyriya ak Xilyatul Awliya ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seeni mbir dajale seeni téere jër ko aju ca dund ko yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp mu fekk ko ci biir yooyu mu gën a dogg nag jëm ci suñu borom gën a sori mbindeef yi loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor di fanaane taxaw di naafila du noppalu ci sikkar jàng alxuraan guddi ak bëccëg benn itte képp di itteem jubloom gépp di genn muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg xëccu gu tar googu yi nag ci la ko suñ borom tànnale boppam tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon tànnug yàlla googu ca azal moo waral mu mel na meloon ba mu juddoo rek la ko mel dañ ko bind mu doon rabbaani mooy nitu yàlla xamul leneen lu dul mbirum suñu borom garabu tawxiid sax ci xolam waaye nag aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab mbir dogalem yépp daf ko jaarale ci ay sabab moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ca yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon moom lañ xamoon naka jëkk ak roy ña la jiitu woon comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doon roye Jibril naka noonu suñu borom digal ko it summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan comme topploo ko sunu maam Ibrahim kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf nga xam ne lu mu ko tànn ak lu mu manoon a jële ci moom direct rek lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar comme ni yonte bi daan royee ci Jibril moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexeeti nit ñu baax ña ko jiitoon ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topploo Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxut ñu gën ko boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la nga xam dafa xëccu suñu boroom xëccal ko boppam ci soppal ko boppam xëcc ko it
ba mu àgg ci yàlla it mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf mu tàmbalewaat fii ñëpp daan tàmbalee ci njëlbeen gi rek doxaat ji doo ko yéegaat. moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi topp seeni ndigal. loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne ay mbiram jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid am ci martaba bu kawee it taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam mas a xëccoog kenn ab xaalam yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijaani waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw ci ñoom la jaar yéeg jëm ko ba àgg ci ñe yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam baaxoo doxee ak i nitam. mësta woyafal topp kenn mësta woyafal topp seeni jeexit mësta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bëri. moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a doon seeni maqaama mu mën koo téye waaye nag ba mu demee ba doon leen téye ko it nag taxawul fa ñoom yàlla moo ko yéege mu jàll ngir daf ko waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp fiir gi mu fiir digganteem ak lépp bëgg mu féeteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. moo tax mu rekki lépp jaarale ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon wax naa ko léegi ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ ma ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naka noonu ci tontu la mu tontu woon amiru Ndar mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wér yi def ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xàqiqoona lañ mooy ñu wér lañ ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci ne na ma ko yaakaare woon demewu ni sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wér di yépp jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. jële ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi ñépp daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc sellal seen xol seen diggante ak seen borom dara raxu ca amuñ kañaan amuñ njëstal amuñu rëy mbooleem ñi jaar foofu ña ca dem ba qualifié ñu ca bare dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ni jaruñ ci ngir moomu ñoo ñu jaar. ñu bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yee mag a mag jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan dañ koo gis jëhran ci lu du ay nelaw. Sha'rani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran yaqasatan laa mën a naka noonu Suyuti yu ci téeréem ba ñuy wax Tanwirul Halak fi imkaani ru'yati nabi wal malak ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loole dañ koy weddi ni mënta nekk indi ci ay tegtal yu bari tegtaloo xadis bi jóge ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sayarani fil yaqaza wala yatamasalu sheytaanu bi indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti te xadis bi mu ngi ci Sahih Bukhari Muslim tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu yeneen téere yi ko nettali te du asaay xëy ni tax nañ ko taxriij ba lépp la génne ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisuk ëllëg la yawmal xiyaam la sax ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci ndax xeetam yépp danañ ko gis yawmal xiyaam ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam kon ñi dekk la rabaat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla
xamuñ ci ñoom lu dul ak njub xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon ñaari mbir rekk war a mën a am gëm leen mbaa nga maandu ci waaye ama xuus ci derub jullit rawatina wàlli yu di ca wax lu la neex loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel mat di moytu fu mu toll jamono bu ne waaw te loolu ma waxee léegi di jël nañ ci mbooloo mu bare bari ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan Ash-Shadali Abul Abbas al-Mursi Cheikh Abu Madian ak ñu bare bari comme ni mu ko limee ci Lawaaqi'ul Anwaar al-Qudsiyya noonu kon ci sonneeg suñu borom googu ci la sëriñ bi ajoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal ab liggéeyam li jëkk ci liggéey bi mu daan liggéeyal yonente bi it mooy taxawal sunna si yonente bi ci njëlbeen ba ca mujj ga njëlbeen geeg mujj gi lépp taxawal sunna si yonente bi ginnaaw ba farata yi jàllee ci xeeti jaamu yàlla yépp na nga taxawal ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd yonente bi di tudd ay martabaam ay manaqibam ci di ko tagg ak di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi mës a génn cadre tawhid bu set wecc ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësu ko génn comme ni mu waxee dallani allahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi ñaar yooyu diggante yàlla yonente bi diini ya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maahi munal unnaasi wax nañ sama diine mooy tawxiid ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu waxee ne kasbiya tawxiidun wa mathun lin nabi alayhi taslima ghafuur lil muslimin sama pàgguteef lépp mooy tawxiid ak wéetal yonente bi ak wéetal yàlla ak tagg yonente bi dundam bépp mu seddale ko ñaari xaaj at mi mu seddale ko ñaari xaaj benn xaaj bi julli ci yonente bi des tagg yonente bi salaatu sitta bi matihi sitta taatihi batta ma tisayi al itisaau mooy jaamu yàlla ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy roy noonu la dundee moom sëriñ bi naka noonu murit yim daan yarit ci loolu yi la leen daan yar yàlla def barke ci yaram boobu yi mbooloo mu bare jariñu ci moom ba ña daan génn ña jëkk a génn mu jëkk leen a yeew yi dañoo dem ñoom itam doon ay rootukaay yu ñuy roote ñuy tarbiya di defare ñoom itam ci kenn ku ne nag ca kem na nga tànq ci géejug sëriñ bi rek kii ma ngay jàngale alquran am ci cër bu rëy kee ma ngay jàngale xam-xam am ci cër bu rëy kee ma ngay tarbiya nit ñi ci ay jikko am ci cër bu rëy kenn ku ci ne na nga tànq ci moom te yooyu yëpp ni moom la sëriñ bi boole woon di leen ci yar lañ seetlu woon mooy kenn mësu fa bàyyi ko dellu ca fa mu jóge woon te du gis nañ ci ay doxinam ak i melokaanam akuk toroxloom akuk farloom ak sax gu muy sax ci lu koy amal njariñ loo xam ne duñ amati sikki sàkka ci ni kii lii mu nekk moo gën lañ nekk ku fa mas a bàyyi ko rek foo dem yaa leen di gën a rafet aw doxin gën leen a toraxlu nit ñi lañ daan xëccoo mooy ay daraja kenn ku ne jàpp ne yaa gën sa moroom sëriñ bi la muy jëkk a def ci nit ki mooy bu demee ci nit ña day defar boppam ba dañuy wëlbatiku di defaru ci moom boppam lay defar waaye du jóg ngir defar nit ñi daana wax ni nit ki day yar boppam ngir mën a ànd ak nit ñi waaye du jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak moom loolu mooy yoonu sëriñ bi dangay yar sa bopp ba mën a ànd ak nit ñi waaye du caageen dangay jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee ci nit ñu baax ñépp jamono bu ne dañuy xëccu jëm ci lu baax loolu moo waral mbooloo mi di toftaloo di walwali def genn saawo rek jëm si ci moom ñi ay borom xam-xam lañ ñi ay sëriñ lañu ñi ay jàngalekat lañ wet gune mbooloo dafa bàyyi ko ci ñi nga xam nag ñoo jiite woon adduna ak ñi jiite woon diine doon ay boroomi cër kilifa yooyu yi nga xam nag ñoo doon borom cër yi muy sëriñ si ak borom xam-xam yi ak jàngalekat yi bi ñu fàqee jëm si ci sëriñ bi kon niti kese yi daan topp ci ginnaaw ñooñu moom taxuñ dee si wax loolu moo fàqaale ñëpp ñu ñëw def ay mbooloo
ku ñëw ba dem bala ngaa àgg sa kër sax sa xel nekk ci dëpp daanaka doo doyal ngir liñ gisoon ci ak taxawam gum taxaw ci buntu bi yàlla ak sànni gim daan sànni di duusi xikma yoo xam ne jotaay boo fa am lu mu gàtt gàtt rek nga jëlee fa njariñ lu rëy. wax nañu ni dafa am ku ñëw taxaw di déglu sëriñ bi muy wax loolu yéem ko lool. bu mu waxee ba noppi mu jox sëriñ Mbay Jaxate sàll wi mu waroon fas wi mu waroon ne ko joxal ma ko ba ne ko jox naa ko sama sàll wii ngir lii muy wax ci yàlla. waaye sëriñ bi ni ko nekkoon na ñëw ma jox ko sàll wu gën ci moom wii. bu ñëwee sëriñ bi tomb ñetti tomb ni ko li mat a def ak li matula def ak li ëpp a def. ñetti tomb yi mooy li mat benn bi mooy li mat a def, tomb ñaareel bi mooy li matula def, tomb ñetteel bi mooy li ëpp a def. li mat a def mooy jaamu yàlla ngir moo lay may àjjana di la musal ci safara. li matula def mooy fo ngir du la may dara, du la musal ci dara. li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat, ba mu ko waxee dafa dindiwaale tomb ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla. kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak liñ xam ci moom ci jikko yu rafet aku tab goo xam ne suñu borom a ko ci dimbale, ndax la mu ko ci dimbale mooy dafa xëcc àdduna jox ko dajalee àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet. loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp, nit ñëpp di banamte ko ak xetam. mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi, doon waxtaanu ñi war ca kaw raxle, doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan mbaa assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg. waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet, amul kenn kum wéttali kooku dul yàlla, amul benn àndale bu mu jàpp bu dul ci yàlla, yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla. ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ, kenn ku maandu du ko mën a bañ, kenn ku maandu mbaa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer, ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer. moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett, kii day soobu si ànd ak moom, kii ñëw jébbalu si, kii di xeymem bu jébbalu si wutit xeymem li mu nekk di ko rafetlu. noonu la doxe ba daanaka buur yi, këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom. lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawal, lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga, niti nguur ga Kajoor ak Bawal dañoo ñëw jébbalu si sëriñ bi. loolu tax siiw gi gën a dolliku, mbooloo mi gën di yokk. yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëriñ bi. giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëriñ bi, kilifa ya ak doomi kilifa ya. loolu moom sunu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj gi. ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaare, ñee leen topp doo leen topp. te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkati na la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattable. mu mel ni sunu borom dafa sose ay mbiram, da koo fondee ay kilifa. mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xaside yi di wàqanteeg sunu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala. jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam. loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu
gouvernement bi di ko bàyyi xel di bàyyi xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak uk sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya loolu ma waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna képp lañ bëgg te xuusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom boroom xam-xam yi di àdduna yooyu boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seeni awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seeni awra naka noonu niti àdduna yi it dañ koy daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seeni alal bëgg ko murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyofale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel ne maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañe bokk na ci lañ koy bañe murid yi leen woyefal te woyefal seeni murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañe murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol noonu ngay woyefa ci seen bët loolu dina tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne lenn li mi ngi jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal digganteem ak borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujj sëñ bi te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq di dem ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq di ñëw loolu nag lu mënta ñàkk la ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk dana nekk ci diggante jullit bu koy eñaane ak naafeq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réeral ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekki-jekki ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay eñaane ak naafeq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam kon ñett ñee fi des muy ki koy eñaane ak naafeq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom ngir balaa bi suñu boroom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war ci jaar mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku suñu boroom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafeq bi ak yéefar bi te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi ña gën a topp ca te bokk na ci balaa yu tar yi fitnay soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla nattoo na ko ñi ay soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool gudd ay xel rajo des nag mooy posenu
jegeñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon yooyu nit ñi nii rek nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posan day royaat di ñëw ci moom. jullit yi sax lu bari ci seeni njàmbat duñ ko mën a fésal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine leer ci xam wàllu xam-xam leer ci nekk bu mu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi kon lu fi des la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal ñu dul lu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seeni mbokk bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn nag ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi ñi ngi xeex ci yoon wi yooyu yépp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am bu it lenn ci majso bi yaa ngi feeñ ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu fa daanu ci suuf doon benn jeexit loolu yépp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën a ñàkk. ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi loolu ñu sóoboo tax na ñu di leen wooye almuridoon ndax ñooy mbooloo mi jëkk a sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ko bàyyi lépp noonu donte ay xaadira ngi fi woon di ay murit ay tijaan ak di ay murit nii ñu ko sóoboo kenn da ko sóoboo wutoon noonu moo tax bu dee bóor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murit jànkonte yu metti fitnaal nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi xanaa loolu mooy leeru dëgg ndax xiraq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam ñu ni ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commerce foofu ci Saam boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jëbbaloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ni ko man boobu moo ko fa gën a jege ci mbokk mu ne ko taxawal nii mu taxaw ci kanamam ña ci des mu taxaw loolu ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñee ci bëti ñee waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dani ko dañuy dolliku wala dañuy wàññiku ña koy topp mu ne ko dañuy dolliku mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubuwa la leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi gën koo bëgg gën a walwali jëm si ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar ma ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaal leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy a Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la jaamukatu yàlla la
xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn, xamuñ ci moom dara, boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw. mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ. baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ, ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Tuubaa. loolu yi nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne, lakk seeni kër, jël seeni mbay dañ amoon ci alal ñu nangu ko, bundu xataal yu metti ñu bundu xataal leen ko, ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi. bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee. waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom, waaye gisul dara lu ñu leen war a ragale. gis nañ daal dara sababut mbir mi lu weesu iñaane leen. benn buur yee leen iñaane, ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seeni taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat, waaye defuñ dara lu ñu leen war a jàmbate. noonu nag la gouverneur général joxe ndigal ni nañ bàyyi murid yi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk, li fekk ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmoonteeg loi générale bi rek, loi bi rek, mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam la mu leen digal, li fekk ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk bu leen ko defat dara. xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307. noonu rambaajkat yi dal, iñaankat yi it dal tuuti, waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa. la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci digganteem ak ñoom ci wàllu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko, it da leen di dajal nag di leen digal muñ, di leen dëgërloo, di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci ittey saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daana leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal, ndax rey nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret, ñenn ñi nangu nañu seeni alal, ñenn ñi génn nañu leen ci seeni kër, te loolu doxul seen diggante ak lañ doon sàkku. ba dañoo mujj am taggu sunu boroom bu mu leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijoo min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu yàlla woowu. ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seeni bàyyi ci diine, kon tiitaange ji ak fer-fer ji lu ko war a waral ci yéen, te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen, te yonente bi mooy seen royteef. loolu suñu borom wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaaha wal yawmal aaxir. muñ leen, te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek, ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom. idfa billati hiya ahsan. waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. leen lu maa doon nañu ko défendre bu rafet rek, yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom. loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe, te loolu ak muñe ko mën a may. yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam, loolu war na leen war naa daal seen xel. te bu boobaa ke leen di bañ du leen naqari, waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi ba dañuy daal di sawaraat, ñuy jóg di fecc, ñuy jóg yooxu, ñuy jóg daanu ay jël. noonu la sëriñ bi nekkee ak ñoom foofu ba nim toxoo Tuubaa dem Jolof. tuxuk sëñ bi ci Tuubaa jëm Jolof nag, jóge Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukkib géej gi
tuxu gi dafa am ay sababi zaahir am ay sababi baatin. sëriñ Muhammadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso mu ne sëñ Mbàkke Buso moo ma nettali nee na nettali na ko ne ko li sabab sëñ bi toxoo Tuubaa sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuubaa ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuubaa ñi doon tarbiyewu dal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon. dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu. ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñiy jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëggul ñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñoo ñii di tarbiyewu noonu ñii di jàng ñii di bayit bëggul ñu jaxasoo nit ñi nga xamante ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ca desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëriñ bi ak siyaari ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñi mu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji googu. sëñ Madu Lamin nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie ñu bokk ci waa Daymaan ku ñuy wax Muhammad ibn Hamd al Abhami wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Tuubaa wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jeex nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow nu aji. nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na ma ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek. Sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëggum bëgg a aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi Sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg a sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo mi tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saal ay dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñiy jàng ak ñiy liggéey mu ne ko daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale. nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdurahmaan ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos bañ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal ne ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Tuubaa doon magum njaboot gi mu wax ko Sëñ Mbàkke Buso ne ko mën ngaa des Tuubaa yow doon magum njaboot kilifa ak njaboot gi bu defee ñiy siyaare si di indi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si nga ku ci mën a yegsi nga yegsi waaye ku ci mënta yegsi nga téye ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maag yow. Sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na man ko waaw loolu de xalaat bu am barke la rafet na incha allah. nee na sëñ bi daal di tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waajtaay boo xam ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ci ñi nga xam ne dañoo sës ci moom. bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama waajur muy nijaayam yëggagu ko Sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf ca noppi woon rek daanaka daf ma ko bàyyee bu wóor mel ni ajowoowu ma. sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom lool diis ci Sëñ Buso bi lool. disaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof
ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wóote daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon. naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom, duñ joxe seen doom daanaka. kon ba tey foofa wóote nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ku ñëwee di jël seeni doom. mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yépp, doomi soxna yi ak caddu yépp di ko takkatoo rek, loolu rek la doon ragal moom sëñ bi soxna. tere na ko waaye du tere jëxëran nag dafa ko tere ci gaaral rek won ko daal la fa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp, won ko sew-sewi aada yi réew moom yi waa dëkk boobu muy Jolof. mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mii dëppwut ak seeni aada ñoom, waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ni noonu la nit yi tasawuf yu mag yi baaxoo dogo. ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaani tariixa. naka noonu dogu ci dara bu mu jàgg nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàppe, daanaka dee sax leen ko gënal. noonu la sëñ bi laxase ci weeru sawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof. noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari ngir béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa. loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari. mu des sababu baatin bi lu mën a doon mën naa am zahir ak baatin. sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sañcee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti, biir weeru koor ci atum bay sasin 1312 yooyu, ni ko sëriñ Abdul Ahad net la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudus ci jàkka ji sëñ Mbàkke Madina Yasalaatoon defaroon da ko moo ko tabax sax. ba muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéeyal liggéey ba mu neseeroon ca atum assasine. ñu waxee ni wax adhara al xidmata ama jaysasi wa xalbuhu admaraha min asasi. liggéey bi mi ngi ko feeñal ca atum jaysasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assasine. bi mu jaayanteeg moom fas yéene liggéeyal boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow. boobu yonente bi mu koy feeñu mi ngi ànd ak saxaaba yi ahlu badar. nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na, ndax tuur deret a ci daan boole nit te tuur deret faat na. loola ci mën a boolewaat nag ab nattu lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll, ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg, du bëgg lu dul lii nga bëgg, te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku, te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw, te yow da ngay sama waaye bopp ñoo xam ne bëgg lu ma la loolu. ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbu samaan, bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko. waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool, waaye nag sama gis jël na loolu, te it ruu gi laa xamul lu mu àttan, waaye lépp lu sama ruu àttan sama jom àttan na ko. nee na foofee la jaayante ak yonente bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. nee na yonente bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari mënu la fa fekk, te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskepp ci lay jaar. loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo fa fa dem Mbàkke Bari. ba mu demee Mbàkke Bari nit bu gàtt la fa am rek jaxase yi ñu tàmbali ko jaxase ak tubaab bi. ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ àtte boobee ñu àtte ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. kon xam nga day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am. digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jaysasin mooy fukki fan ci weeru août 1995
ci la atte boobu am. ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar. Sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtti moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi. moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama waajur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëriñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg. sëriñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama waajur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll. nee na sama bàyyi ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun da nga faa bëgg a dem nee na sëñ bi ne ko déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi googu yi te jàppoon na ko ndax mbirum baatin la mu dox diggante ak borom. naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj rajloo di wej wej di coow kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna loolu moom dafa mel ni daf ko daan moytu te bëggu koon. sëñ Bachir mi ngi nettali ni mbooloo murit mu bari mu bokkul nettali nañ ma ni ma am na benn bis bañ gum bañoon buux buuxloo gi benn bis mu ñëw ci jàkka ji nit ñi jëkkante lal sajaada bi ba xaw caa xeex. sëñ bi ba mu leen dalloo da leen ne sama sajaada bii de danaa ko teg ci béréb boo xam ni kenn du fa jage kenn du ma ci dimbale kenn du ma dimbale ci lal gi incha allah. ñenn ñi naan xaaj na dafa bëgg a aji ñenn ñi naan xaaj na daa bëgg a dem tukki wax day wéet moom képp ci àll bi xalaat bi lu ñu am ko ci waaye boobu dafa mel ni tukki bii rek la jublu woon a junj. mu ne xaaj na tukki bii rek la jublu woon a junj ginnaaw bu mottalee Muxaddamatul Xidma ndax sëñ Bachir nee na ma Muxaddamatul Xidma bii moo sabab tukki bi génn gi dem ci géej gi lee ko sabab. bokk na ci li mu wax ci ay li mu wax ci xasida yi ci sababu biir yi moom sëriñ bi sababu xaybati ya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi wax na li sabab tukki bi mooy yàlla dafa bëgg ma am ci moom daraja dafa bëgg it ma doon kuy ràmm sama nit dafa bëgg it ma liggéey ca daw mi. kon loolu ba tey tukkib géej gi ba tey tukkib géej gi kon noonu la amee ay sababi zaahir ak sababi baatin waaye day def suñu borom lum namu lu ne fokk mu wutal ko ay sabab yu muy jaar. sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. sëñ Mat Lamin ne wax na faak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñu kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallaahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci nun tey duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ni loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doo ko sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñ borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla. sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma mu ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani l bariyati al xijaab ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma loolu mooy jëmme ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef
wa kawni ihsaanil bariyati xijaab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak boroomam te loolu dara jëru moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara du xeemem dara ci kenn ku dul yàlla waaye ci sifatul jalaal bi melaw jalaal bi jamaal bi ci la ko suñu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéeyal yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla yépp di doxe yonente yi ci lañ daan dox awliyaa yi ci lañuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxi ñagas ñii iñaane ko ñii jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi sàkku féete ak moom délégation yi di ñëw lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk a nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonee ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañu yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ci jaxase yooyu jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku booy fee nag jaxase rek kii da leen a bañ kii nanguwut a joxe li mu war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko koppal léegi mën na fi andi lu rëy rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëriñ bi daa bari mbooloo bari ay talib ñu di ko màggal te teg ko foo xam ni mosuñoo gis ku fa teg kilifaam ñu lépp ñuy ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus ñaar bay mbiram mën naa lënt ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar muy càll la xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Suleymaan Baal jihaatu Suleymaan Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi Nasiruddin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islaam noonu la rambaaj yi demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon Leclerc mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te booba turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak bari taalibe yi foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek fokk nga ragal ko ñu daan dégg it ni mu woyefale mbiri àdduna yépp ku xamul dëgg mbiram fokk nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyefale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ni ak boroom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqari loolu ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamutit fokk ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej géej ba wutul moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jàmm yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wét ak jaamu yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes te loolu labiré gi mu labiré Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a labiré Lat Joor ma ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer
ndax lam njëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu yàlla boobaa yàlla dana la may lu gën li nga doon sàkku. Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii day ni ma leen mën a misaal ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ca dund ba di ko raay ngir bëgg xayma am xaymatif lool ci mu duuf waaye xar yi dof guñ dof mujj ñu ñi dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi defee ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si kooku muñ gamuy muñ ci dañ googu ñu koy dañ lu dara lu weesu rek di ko waaj xam ni am na bis sàngam bu mu ko soxla te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeraloon man gi ñu mënoon a ñëw ni kirtim lépp nangu ko ba noppi di teey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxee képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale dara loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina la yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen wax rek la demee ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ca kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp noonu la biiram meloon waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg dina ko wutal ay sabab rek bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar waaye gouverneur boobu ku tey la deewul jekki-jekki rek ni sëbax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abduloo ku ñuy wax ma Abduloo daje fa ak moom Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxaataan ak moom ba ni ko du dafi doon defarlu ab kaase bi ko am ni ko anam ma xool ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy ese ci la ko tamponné ci aw kayit fexe ba lem kayit woowee yóbbu ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ca la bind ab bataaxel boo xam ni dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba noo ngi lay xamal ni nangam ba wan ko ni ko daal ba yóbbu wàcc ndax ñun jihaat moom tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam ne nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni ko nag lu wér dañ li ñu koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaat ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yebal boroom daaru moo doonoon rakkam di loxo di jooram mu wujjil ko waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkiloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi tax sëñ bi loolu da ko daan def ak woye faram àdduna la du siggi xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakki wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax li am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoo ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ko téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi
moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii aw ay amu fi ab xeex it amu fi borom daaru dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daaru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làpptoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoowut ak lii mu doon wax moom borom daaru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama diggante ak moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi mooy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeralal ko nee na commandant bi ne ko bismillah ne ko acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ne ko ginnaaw noonu demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxel bi pour mu ñëw fii ëllëg daane ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi li pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom daaru nee na rambaajkat bi mag boobu bi mu xamee ni xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wuy si wees ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal mu yeexantalu di taayallu ni ma nag léegi tàngoor yu mënuma ci dem nee na entrepreneur bi dana ma tàngoor yu mënuma ci dem dangay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti mun ma léegi duma dem te réeru ma te boobu reer nee na kenn taalagu nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmentu léegi daal demal bu fekkee dangaa yàkkamti ànd rek kii mu ànd ak yow gannaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wu ñu war a jaar borom daaru nee na mu boole ma ak benn waaye ba noppi dénk ko ca suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi waaye sëñ borom daaru ak ku jàpp ndeem ak ku dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war borom daaru nee na ma xam nag mbirum waa ji ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw yi daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tim mbàkki bari googu sëñ bi nekk ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg ne ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu war ko taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yenn bagage bi léegi ñu ngi taxaw ñoom tam nee na bi ma ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daatan àggal mu dog ma ni ma mbir mi lënt na te tilim joo xam ne aaje na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag indil ma fas wi rek nee na ma indi ko fas wi mu daal di ne kon dénk naa leen yàlla mi nga xam ne lu ñu ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñu ngi noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Touba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek fu la ci neex nga tànn ko sanc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala li nga xam ni lépp ci loxoom da nekk jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rekki mboolem rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom mu mel ni li suñu borom di wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al-azab kaw gi nii day mel ni lu metti loolu mu mel ni àdduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet ndax fukki nit képp la àndal dem waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek
neex na ahlu badar ñoom ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu badar ñu ànd ak moom mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàppale yonent bi ca badar loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru muy maa ngi dox ànd ak way baax yi ca de ba may dox waaye noonu yi ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ñoom di apprécié ñu masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li li gayrillahi awdu masiru muy sama dox ànd ak tànne fi jëm ci yàlla ci daraje yonente bi wala boog ci kat ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye musuma dox mukk jëm ci kenn ku dul yàlla